وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi fi teew yi yépp maa ngi leen di nuyu ngir gàttal rek ak njëkkante waxtu wi. yar boroom xam-xam yi yàgg nañ cee wax, yàgg nañ ko jàngale, yàgg nañ ko saytu ak gëstu, ndax àdduna sépp a ko soxla, nit ñépp a ko soxla. réew moo dem ña ngay seet nuñ yare seeni gone ca aada ya ñu am ak cosaan ya ñu am ak ngëm-ngëm ya ñu am, ndax yar du dara lu may orienté dunduk nit ki, jubbanti ko li ñuy wax comportement am, mooy aw meloom, ba dëppale ko ak environnement bi muy dund moom nit ki, ak pas-pasu ay nitam, ak aada yi nga xam ne moom la xeet yu mu bokk am te ñu ko daa donnante ba mu agsi ci moom, ak jikko yi nga xam ne moom la xeet yu mu bokk am, ak seeni objectif, seeni jubluwaay, ñu fexe ba nit ki dëppoo aw doxinam dëppoo loola. loolu mooy yar ak niñ gisee ëllëg. nit ñoo dem loolu lañuy fexe ba yarte seeni gone. doomu aadama nag dafa aaja yar bu wér a wér buñ ko yërul rek mu doon musiba moo xam ne du yem ci boppam, waaye day daw ba laal nit ñépp. li waral loolu mooy doomu aadama yàlla da ko bind def ci moom ay mbir ak i melo, dañuy wax ay système yoo xam ne da ko bindaale mooñaale ko ak moom doomu aadama ji, yoo xam ni buñ ko yërut mën na indi musiba. yàlla da ko jox xel, te xel lu bari da cee topp, lu mel ne xam ak jot dëgg-dëggi mbir, ak mën a analyser mbir mi ba jot xóot ya àgg ci li nekk ci ginnaaw mbir mi, loolu xel moo koy jëf. yàlla ba tey dafa def ci biir da ko bindaale, dafa mooñaale doomu aadama li ñuy wax ananiya, mooy yëg sa bopp. yaakaar naa ci tubaab ñu koy wax égoïsme, mooy yëg sa bopp. loolu jikko la joo xam ne mi ngi ci biir, wala melo la woo xam ne mi ngi ci biir doomu aadama, te dafa am yoo xam ni moom la àndaaleel, lu mel ne tey bëgg a moom ak bëgg a lépp nekk fi yow. am na yeneen lu mel ne kattan goo xam ni day mën a jëf, mën a saytu mbir, mën a toppatoo mbir. yooyu yëpp yàlla da ko bind ci moom, te kattan googu moo koy puus ci mu bëgg a dominer lépp luy daraja mu dàmbe ko moom kese, keneen du ca bokk. ak ay yëg-yëg yoo xam ne ci xol la ne, lu mel ne bëgg ak bañ, ak lu mel ne mer nga xam ne da koy ñëwal te du yëg kañ lay ñëw, day jëkkee rek mbir mu yi agsi ci moom. yooyu yëpp ay mbir la ak i jikko yoo xam ni yàlla da ko bindee doomu aadama te muy paaka ñaari boor, nga xam ne mën naa def lu baax waaye nag mën naa yàq lool. moo tax yooyu yàlla bind ci doomu aadama ji nag moo tax mu aaje yar. doomu aadama ju am kàttan, am doole, am alal, te xelam rafetul di xalaat lu ñaaw, yitteem jëpp di nu mu jëlee alal nit ñi, kooku xam nga ne mën naa fàggal mën na yàq lu bare. adduna si boo gisee xeex yi am ci diggante nit ñi, loolu rek moo ko waral. mooy nit ñoo xam ni yi yàlla bind ci ñoom yëruñu ko, ba ñu yëg ne ñoom rek ñoo war a nekk, ñi ci des dañ leen war a faagaagal. bu ko defee ne doomu aadama leen rek moo ko mën a yar, mooy yàlla mi ko bind, mooy ki xam li koy defar. yàlla mi bind doomu aadama
kese moo xam lii jubbanti doomu aadama bu ñu seetloo lu mel ne suñu réew mi suñu njiit yi waxtu wu ne fu ne danañ fa jële dara expérience bu ne indi nañ ko fi léeg-léeg ñu dem fu mel ne Russie mu ne communisme li ñuy wax communisme ak socialisme mi nga xam ne moo banqaasoon ci moom yooyu indi nañ ko fi suñu réew yi waaye taxul liñ bëgg ci nit ñi ñu am ko ba léegi dem nañ Amérique jële fa yeneen i doxalin mel ne libéralisme ak yeneen i doxalin yoo xam ni toujours dañ ko indi suñu réew mi di ko doxal ci suñu réew yi te duñ ci am liñ bëgg ci nit ñi seen jikko day gën di yàqu nit ñi ñu bare ci ñoom tàmb njublan ak koo ci seqal mbir mu doxal ca doxalin woo xam ni dala cay wor wala mu jox la ca jikko joo xam jikko ju bon la yooyu ku ne xam na ne bari na suñu biir njaay mi ci marché bi itam gis nga amul yërmande koo mën a nax ko li ngay jaay it na nga fexe ba mu jar rek doo ci xool leneen yooyu li ko waral mooy nit ñi leen jiite li ñu leen di yare dafa bokkut mbir ma ak mbir ma loolu mënoon nañ cee xóotal waaye dañ ci gàttal foofu wax rek ne lislaam moom lenn la gis ne moom moo mat a njëkk yar muy nit ki ak xolam fexe ba defar xolub nit ki ba nga xam ne li ko yedd mooy xelam conscience am waaye du ceegeen yaay jóge fële yor aw yat di ko jubbanti loolu la gaa ñu baax ñi ak lislaam ci boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci nit ñi lu wow yoon rek moo mën a jubbanti yëpp doomu aadama bu ko defee kon foofu lay duggee ci wax ne suñu borom kon moo bind doomu aadama yépp moo bind lépp yàlla moomu nag bind doomu aadama yi xam démb xam tey xam ëllëg lépp teew fi kanamam te dara umb ko xam li baax ci ñoom bi mu bindee doomu aadama dafa wax ne waxtu wu ne dinaa jël ak njub di leen ko yónnee yéen doomu aadama yi ak njub suñu borom gi nga xam ne moo mën a lijjanti jamono mën a dàq jafe-jafe yépp waxtu wu ne dinaa leen ko yónnee képp koo xam ne topp ne njub gi doo am jafe-jafe tey doo ko am ëllëg ku ko toppul nag lu la dal yaa ko teg sa bopp imma yaatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya ay yoon la ko wax ci alquran benn bi fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna